سنة في ترحم نعد عليها بنواكس مثل ما في خلف الإساء بنبوتها يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أفضل الورى فأنا في سبيلك بأحمد بالمحمود بالقتل بالرداء وبالمصطفى بالمنتقى بالهدى ku bëgg Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waaye boo defee ni yàlla na fi teew si ziyaara diwén bi ahmada bil mahmudi bil qatli bir ridaya wa bil mustafa bil muntaqa yuhla yaminuka la ansa يمينك دائما أبا الفتح ما لغير وذكرك من ذكري يمينك لا أنسى يمينك دائما أبا الفتح ما لغير يا من أتى بخلاف الفائق درارا أجيت ما يعجب سودان والغرارا يا من أتى بخلاف الفائق درارا أجيت ما يعجب سودان والغرارا زينت مزنر على خير البرية من قد أنزل الله في أمدائه سورا يا من أتى بخلاف الفائق الدرارا أجيت ويجيب سودان والقرارا قد سخت في سيرة المختار سافعنا ما يغني الياقوت والدرارا يا من أتى بخلاف فائق الدرارا أجيت ما يجيب سودان والغرارا وما أتى خالص إبليس مجلسه در اليتيم لدى أرجائي اعتذرا يا من أتى بخلاف فائق الدرارا أجيت ويجيب سودان والغرارا كان جئت بدعا وتوجي في مدائه على القرائن كم أفهمت من شعارا يا من أتى بخلاف فائق الدرارا أجيت ويجيب سودان والغرارا رسعت من بعد ما وسعت مدأته درر معنى وتسبيل أن نظرا يا من أتى بخلاف فائق الدرارا أجد ويجيب سودان
الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare ñu ngi leen di balu xaq di leen balu xaq di ñaan yàlla daje bi yàlla bu mu nekk sunu mujj daje te daje bi ñu daje fii yàlla na nekk daje boo xam ne day far bàkkaar yëpp di faj xaajo yi yëpp yàlla mën na ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu ñu fi teew ñëpp di leen siyaare di wane kontanteeb sëriñ bi si yéen mu ngi leen di wax na jërëgën jëf yéen ñi fi teew alhamdulillah yàlla dogaloon nañu dajee fi daaw ak daaw jéeg waaye bu daaw bi moo sës ñu ñaan yàlla ne yàlla nañ fekkee déwén te yàlla dogal nañu fekkee ren jii kon nag ñu ñaanaat ne yàlla nañ fekkee waat déwéni déwén ci darajaay rasulillahi te yàlla def ci dëkk bi jàmm def ci réew mi jàmm ndax réew mi fi ñu toll nii soxla na jàmm musul koy ñàkk a soxla waaye rawatina jamono jii ñu nekk yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm ci darajaay rasulillahi programme bi nag incha allah dañ ko bëgg a commencé ndax bëgguñ mukk mu passé timis comme niñ ko doon waxee rek lañ koy waxee ba léegi ñu fi teewal gouvernement ñu ngi fi teew am na ñoo xam ne ñëwoon nañ waaye ngànt jàpp na leen ndax ci jamono yi liñ nekk xat-xat ñu dellu waaye ñi fi ne waxal ñi dem te it kilifa yi fi teew alhamdulillah du fata saxo dana la wéy ku baax te bëgg yàlla doo ko bañ kii am na ngërëmal baayam billaay saxo am na ngërëmal rasul loxo sa moo du fata saxo kii lii de da ngeen di gëm ma def bu nii
présenté suñuy gan yi nga xam ne ñu tedd la jógee fu tedd muy ay gox yu xam ne bokkuñu réew mi fu mu ne jógee na fa teew si bés bii ngir yàlla ak yonent bi ak bokk ñooñu nag ñu tudd si ñenn rek ñu yóbbaale ñi des ndax mbir mi dafa xaw a guddi ñu ngi njëkk a nuyu ki nga xam ne moom la yàlla jiital fii si kër gi di sunu wajur Alaaji Omar Sakho di si teg xalifa bii nga xam ne tey moo njaboote lii di Mouhamadul Basir Sakho mii toog di nuyu imaamu dëkk bi di nuyu it borom dëkk bi ndax dañu dëkk boo fa duggee boo nuyoo imaam bi nuyu borom dëkk bi rek nuyu nga waa dëkk ba yëpp te xam naa incha allah borom dëkk bu jëlee parole moom dana dalal ay ganam di nga xam ne ñu ngi nuyu délégation bi nga xam ne monsieur le ministre Diène Farba Sarr moom lay yónni ku mel ni Adja Awa Gueye vice président assemblée teew na fi Baye Ciss yónni na fi way juróom bu jigéen ak Mimi Touré teew na fi monsieur le ministre bi nga xam ne moom si kër gi la dëkk di ministre Abdou Latif Coulibaly yónni na fi délégation bu mag dañ nekk si ay xat-xat moo tax ñu dellu ñu ngi présenté sunuy bokk njaafat yi nga xam ne teew nañu fi ak seen ay Moussa Dramé Ndofane ñu ngi nuyu Alhaji Mbara Sakho Caaxo Malayin ñu leen di nuyu Soxna Ndey Thiaw Thiawando ak délégation Alhaji Mbay Sakho Caaxo Njigaan teew na fi ak i rakam yëpp di nuyu suñuy gan yu tedd yu jógee Touba te Serigne Modou Mbakke ibnu Serigne Salihu Mbakke ibnu Serigne Fallu moo ko jiite mu nga nale toog ànd ak Serigne Modou Mbakke ibnu Serigne Mourtala Mbakke ibnu Serigne Fallu Mbakke ñoo ànd ñu teew fi di nuyu sunu mbokk mi nga xam ne teewal na fi tey agum ahlu Tiwaawan yëpp muy Ahmadou Faye ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko wax ahlan wa sahlan sa kër di wax ne délégation bi nga xam ne ñoo jógee Mbuur waa ga Alay Seex Sàmb ñoom teew nañu fi délégation bi nga xam ne Sokone la ñu jógee ànd ak sunu yaay Fatou Wilane Ndiaye teew nañu fi ak waa Ngengi neew ànd ak sunu yaay Ndey Ndiaye ak sëriñ Amar mi ak Abdourahmane teew nañu fi ak it Cheikh Omar Sakho mi nga xam ne waa Kaolack yëpp jóg nañ topp ko te sa njiit la ñu wax ne Alay Ousmane Cissé moo sa nekk Alhaji Matar Ndiaye avocat général Cour suprême teew na fi ànd ak délégation waa kër Maam Malick Ndour teew nañu fi wan ngeen nga nale ak buntum Ndour waa Ndramé Paté si président Ousseynou Tall teew na fi ak sunuy bokki bopp yi nga xam ne ñoo jógee Poroxaan di Yaasin Siñaan ak Anca ak seen njaboot yëpp teew nañu fi di nga xam ne nuyu sunu sëriñ waa kër sëriñ Abbas Sall teew nañu fi imam Abdoulahi Sall bi nga xam ne mooy imaamu Ndar teew na fi ànd ak délégation ba tey sunu nijaay di borom bés bi di Alhaji Fallu Kan teew na fi ànd ak njaboot gi yëpp imam Gay Kan imam Kër Ma Jëwel Alhaji Mahamadou Fata Kan ak Abdoulahi Kan directeur Money Express ak ñaan ak ñoom teew nañu fi sëriñ Lampu Mbakke ñëw na fi si suba teewal fi sëriñ bi
sëriñ Moutala ibnu sëriñ Fallu nee nañ moom it mu si yoon di ñëw incha allah. délégation daayira Kër Ñeen ci njiital Baay Sidi Njaay teew nañu fi. daayira Jëñal teew nañu fi. daayira Njóobeen Taaleen teew nañu fi. honorable député Adama Sylla teew na fi ànd ak honorable député Ndey Sané. daayira Cuurum Mouhamad Fataha Sakho teew na fi ànd ak ñim àndal. Antumaan Njaay teew na fi ànd ak bokkam ak ñaanda ñoom ñëpp. délégation Sowal teew nañ fi si njiital El Hadji Vieux Doudou ak El Hadji Njugo Sow. teew nañu fi délégation Joosong teew nañu fi Ousseynou Cissé mu ngi fi ak Abdoulaye Cissé. délégation Mbour teew nañu fi si njiital Pape Diop ak Ousmane Diop. délégation suñuy mbokk yu jógee ko Medina Salaam sunu sëriñ sunu mag El Hadji Khayri Touré njabootam yëpp fi teew. sëriñ Moustapha Touré moo jiitu. El Hadji Muntaxa mu ngi si délégation bi. El Hadji Habib mu ngi si délégation bi ak Mahamadou Fataha ak El Hadji Mayi ñoom ñëpp ñu ngi si délégation bi. waxoon nañ ko El Hadji Ousmane Cissé moom moo jógee Kaolack moom moo jiite gore yi gannaaw maam Khalifa Sy. waxoon nañ ne it imam ratib Kër Madiabel ñu ne Guèye Kane teew na fi. waaw programme bi nag incha allah dafay commencé ndax guddi si na lañ doon wax rek la ñuy wax mooy li fi nekk mooy ñu ngi nuyu sunu préfet bu Njeejeen teew na fi léegi la yegg si ànd ak délégation ñu ngi koy nuyu. léegi nag mbir mi ni ñu ko waxee ni ñu bëgg mu doxee ko incha allah dañ bëgg képp koo xam ne yaa ngi jël parole ñu ngi lay ñaan nga gàttal lool 3 minutes ngir yàlla. waaw kon nag mbir mi ñu commencé programme bi El Hadji Babou Diogom Ndiaye foo nekk nga jege si dalal say gan ñu salaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare. ñu ngi nuyu El Hadji Omar Sakho Khalifa Abdoulaye Sakho de suñu sëriñ ñu ngi ko nuyu bu baax de ko ñaanal yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. ñu ngi nuyu sëñ Bassirou Sakho Khalifa El Hadji Modou Fra Sakho ak rakam yëpp. ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp kilifa diine yi ak kilifaat yi. ñu ngi nuyu sous-préfet da ko ñaanal yàlla defal ko jàmm ci biir arrondissement bi. ñu ngi nuyu mbooleem ku fi teew góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ngi leen di wax bismillah fii ci Kër Socé. ak gàmm gi nag alhamdulilah yaakaar naa bu ma juumalee ren la ci juróom-ñaar fukki yoon. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax yàlla nañ ko teewe ay at gën ngaa fekkee te tal. mboolem autorité fi teew ñu ngi lay dalal fii ci Kër Socé commandant brigade ak autorité yi fi nekk yëpp ñu ngi leen de dalal jàmm fii ci Kër Socé di la wax ne asalaamaaleykum rahmatullah di leen ñaanal yàlla yàggal seen taxawaay. alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax ñu ngi dalal ñëpp yàlla nañ ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim yàlla nañ ko mottee alhamdulilah rabbil alamin. ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew góor ak jigéen ndaw ak mag. di jiital ci mbooloo mi ki yàlla jiital muy Cheikh El Hadji Omar Sakho mi nga xam ne mooy xalifa famille Thiakhou yëpp tey ñu di ko nuyu di ko siyaar di nuyu itam sunu kilifa sunu nijaay El Hadji Babou Diogom Ndiaye mi borom dëkk bi. bu loolu passé nag ñuy nuyu mbooleem gan ñeeg dëkk yeeg yëpp di leen siyaare di leen ndokkel di leen wax ne bés bi bés la bu rëy boo xam ne adduna yëpp fi dajee tey. tabarkalla ñuy nuyu nag waa Njóobeen Taaleen ndax dañu wax ne bàyyi ci sa bopp kon mbooleem li jógee Njóobeen Taaleen ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare
di nuyu sunu nijaay Alaaji Ibrahima Sakho ak sunu gorom Mbay Ñang mi mu àndal ak Cheikh Ñang mi nga xam ne njabootu Cheikh Mouhamadoul Mansour la woon xalifa général de Tidiane di wóolare Alhaji Mouhamad Fatal Sakho ba tax lépp luñ xew mu jógee ca mbaxana ca gannaaw Ndar ñëw fi ñu ngi koy nuyu di ko siyaar di ko wax ne tabarkàlla mu ngi matal kóolare nag ku ko matal yàlla matal say mbir yal na yàlla dimbale la di nuyu mbooleem ñi fi teew di siyaar yi ñëpp di wax ne bés bii bés bu rëy la bésu cosaan la bésu xeet la bés la boo xam ne bésu réew mi yëpp la bés la boo xam ne ku ne xam na Alhaji Mouhamad Fatal Sakho ca xam-xam ba ak ca taar ba ak ca fasaaxa ga ak ca daraja ja mu doon koo xam ne jamono bu nekk mu ngi doon wane kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xaala allaahu xaala rasulullahi xaala Cheikh Seydi Hadji Malick la daan wax fii su 9h ba bët set baat bu mu wax du ca teg du ca dellu kon ñu ngi koy siyaari ci bés boobu di ko ci ñaanal yàlla di wóolu ne it bés bii yàlla jotal na ko fa mu tëdd ci bàmmeelam yal na yàlla yokk leeram di nuyu sunu rakk nag sunu xalifa ndax mooy xalifa Cheikh Mouhamad Fatal Sakho mooy Mouhamadul Basiru Sakho sunu rakk sunu jarbaat di nuyu itam njabootu sunu nijaay kër Daawuda Kan yëpp ak mbooleem ñu jógee kër ma jibel fàttewuñ ci kenn ndax ñun kat kër ma jibel ak njóobeen taaleen la ñu am kon ñaari dëkk yooyu ku fa jógee duñ la yemale keneen kon yéen ñëpp ñu ngi leen di siyaari di leen dokkal sëñ bi nag nee na naa wax lu tuuti waaye maa lànk maa bañ damay wax ba xaab ba jaaxaan dégg nga lu ma bëgg a wax dinaa ko wax dégg nga ndax fii lu ma neex ma wax fi waaw lu ma neex ma wax fi ndax ki moomoon gàmmo gi su ko daan gàmmo ndax may teg ci wetam te booba ma di xale bu tuuti damay teg ci wetam ci wet su may nijaay Alaaji Mouhamad Sakho moo daan yore gàmmo gi bu bët set lu mu bëgg loo xam ne bëgg nañ koo xam ci Rasulullah bëgg koo xam ci saaba yi dana ko wax moom Alaaji Mouhamad Sakho ne Adja Fat Kiné Sakho ak sunu yumpaañ yi ak ñoom ñëpp sunu jabar Adja Umu Xayri Sakho ñoom ñëpp duñ ci fàttewuñ ci kenn kuñ tudd ak ku ñu tuddul sunu xol tudd na la ngeen xam ne sunu xol sedd na yal na yàlla nangul ñu ñun ñëpp ci bi jaay kaana wala makaan wa huwa ala makaana qabla xalqil makaan lam yataqayyar hama kaana xallima ma kaana wa ma yakunu wa ma la yakunu walaw kaana hasa shay'u kayfa ma kaana yakunu salaamu aleykum wa rahmatullahi wa ma ne lu ma bëgg a wax lan la bëgg a wax waaw kay man xamal lenn lu Modou Fata waxul wa ma ataytum min riban li turbo fi amwali naasi fala yarbo hendallahi wa ma ataytum min sakatin turiduna wajhallahi fa ulaykumul muthifuuna réew mu naqadee waxee ngi nii noonu na fi haasihil bilaadi ahsaabun wa masahibun shatta wa lahum fi naiyatayni addiiniya wa siyaasiya réew mu naqadee waxee ngi nii moo xam ne koo bokkatul parti bokku leen sëriñ mënu leen a waxtaan waaye Modou Fata gindi na ñëpp waxam doy na ma man mënu may wax leneen lu ko mooy nee na wa man yakun aqiran saxsan li nisbatihi lil helmi aw maali fal yaskur bi kanhaana aw ibni baaxoora aw qaaruuna qaatibatan yaqaf bi ma xaafahu min sha'ni herfaana góor gu am fayda la ku bëri crédibilité la te bokk li ñuy wax gëm sa bopp la def nee na ku la xeeb ngir xam-xam wala mu xeeb la ngir xalal wala mu xeeb la ngir juddu laaj ko bu dee juddu laaj ko kanhaan doomi sëriñ bu ñëwee ñu fonk ko rawatina ne nag doomi ab yonent boo xam ne sa xemut ci mursal waaye dafa bokk ci ulul asmi muy Nuux te doomam yàlla laqarti na ko ci gannaawam sànni safara muy kanhaan yaa bunayya irkab maana wala takun maa kaafiriina qaala saawi ilaa jabalin yaxsimuni min almaa'i qaala laa asima alyawma min amrillahi illa man rahima wa haala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiina xisa bi xaju fi su fekkee xam-xam la mu ne ñu laaj Banha bun Baora nga xam ne bu daan wax su gagee bu téenee seen mbindam yàlla ca kaw ci lay gàggante ko te bi ñu ko alquran wax def ne fa masaluhu ka masalil kalbi in taamil alayhi yalhas aw tadrukuhu yalhas salika masalu qawmi lasina kasabu kon ndeke yëf yi nekkul foofu ñu laaj xalal nag mu nekk dem leen ci Xaaruuna borom alal ju bëri ji nga xamee ne xasakaam
ker ga ca lañ jullee tàkkusaan ca bañ koy génnee ngir xalal ju bari duma ci wax allahumma salli ala sayyidina muhammad min ash-shaytani al-la'in ar-rajim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man bu'isa li yutammima makarim al-akhlaqi sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa radiyallahu an hajiz bayna al-haqiqati al-ahmadiyyati wa haqiqati al-muhammadiyyati أعني به مولانا عبد العباس أحمد بن محمد بن سالم التيجاني الشريف وعن جميع خلفائه وأصحابه وخاصة منهم حامل لواء الطريقة التيجاني في بلدان السودان أعني به نجول فاما سيح سيد الحاج مالك وخليفته الذي خلفه ولم يخالفه كمن خلفوا من بعدهم خلف borom bone kaare ba borom sàkkar yàlla ba Serigne Babacar Sy di nuyu ci 3 minutes yi di ziyaar sama kaddu gi nag wa xalqul axlaaqi baasul anbiyaai li zuhurihi muqaddimatun lay doon ki ko moom mooy Serigne Mor Jàmm Sy ñu jiite si ko fi mu ngi ci yoon wi dañoo yaakaaroon ne sa balaa ñuy commencé dina egsi comme que kàddu gi jot na ñu wax naiban anhu di nuyu mboolem ñi fi teew mboolem kër yi diine yi bu ñu nuyoo sunu xalifa bi alxaaji Omaru Sakho nuyu lañu mboolem borom xam-xam yu fi nekk fa tabarakallahu mboolem seeti cheikhul xadim yi fi nekk ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di wax alhamdulillahi rabbil alamin ci bés bi ak kiñ ko defal kan moo ko moom alxaaji Modou Fata Sakho kan mooy waajuram Abdullahi Sakho mi nga xamante ne Seex Seydil Xaaji Malick moo ko jëloon boole ko ci maftuuha alayhi mu toogal ko fi alxaaji Modou Fata Sakho moomu Serigne Babacar Sy jàkkaarloog moom ne ko alxaaji Modou Fata samp naa la te dinaa la suuxat te Serigne Babacar Sy ku mën a dinaa la suuxat di nga suux ku fa dem ci sa bés di nga boole ci suuxat boobee bon xalifaam bii fi toog ñoo ngi koy jox wàccuwaayam fa tabaarakallaahu mu nekkoon borom xam-xam bu xamante ne bokk na ci seede yi Serigne Babacar Sy seedeel alxaaji Modou Fata Sakho newoon na ko alxaaji Modou Fata Sakho kër gii di kër Seydil Xaaji Malick doo ci doon gobi général nga ciy doon bon loolu la nekkee woon fii fa tabarakallahu mu nekkal fi njabootu Seex Seydil Xaaji Malick ba tey jii sunu baay bii nekkal leen fi te Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amin signé loolu ñu ñaan yàlla jataay bi yàlla na fi yàlla def barke yàlla na yàlla laabal xol yi yàlla na yàlla laabal xol yi benn waxi ma alxaaji Mansour kese laay wax ma alxaaji Mansour dafa waxoon ne wa tahiri nafsa min xiqdin wa min xasadin wa min kulli wasfin zamimin bayna aqraani loolu laay dénk njaboot gi mu ne wa tahir na nga laabal an nafsa sa bakkan min xiqdin ci soxor ak iñaan wa min xasadin ak iñaan wa kullu wasfin zamimin bayna aqraani ak mbooleem jikko yu xamante ne ŋàññ nañ ko rek fa tabarakallahu nañ ko ba mooy tandiku mu ne wa xaasibin nafsa fi dunya muhaasabatan qabla alqiyamati tarbax doona xisraani mu ne na nga régler sa bopp yow nit ki kenn ku nekk dugg ruq man a kan man maay kan ana lan lu baax laa defal yàlla nga gëstu sa bopp diagnostic sa bopp ba nga seet jikko yu bon yi nekk ci yow muy iñaan yi nekk ci yow soxor yu nekk ci yow yàqalaate yi nekk ci yow siis yu nekk ci yow boddi yi nekk ci yow nga dindi ko ba mu set wécc ndax Serigne Babacar dafa waxoon ne fa inna abqaakum xayrun min aswadikum ñuul yi moom bu dañul yàllaa di xam solo ya bon ñuul yi ci xol yi nañ ko dañal nit ki fu mu toll balaa ngay xool lu bon lu nekk ci nit na nga jëkk régler sa bopp kenn ku nekk am nga lu garaaw lu nekk ci sa jikko régler woo ko ngay wax waxi jàmbur bon fa tabarakallahu comme que ñetti minutes la ñu ñaan yàlla laabal xol yi lii ñu jublu si muy élection xol yu laab rek mooñ ci mën a gindi xol yu laab rek mooñ ci mën a setal
fa tabarakallahu ñu ngi nuyu képp ku fi teew di leen jox seen wàccuwaay di ñaan yàlla yàlla lañ ko fekk ay ati at Serigne Mor Jàmm si moo waroon a yore parole bi ñu jiitu ko fi jëlal ko bu ngoonee incha allah li ci des mottali ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala